asalaamaaleykum mbokk yi bismillah ci seen xibaaru météo di ñëwaat ci ul bi nga xam ni gànnax gi nga xam ne jot nañ ko yëgle ci fan yi weesu yëpp desandi na nag ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit ci Petite Côte bi diggante Mbour ak Île Sine Saloum gànnax googee nag dana dal mbokk yi ci dibeer gi di ñëw ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bu 6 heures ci ngoon jotee. leneen li gën a fës ci xibaar yi mbokk yi ci biir daanaka jéeri ji tàngaay la tàngaay bu ànd ak poussière boo xam ne nañ ko nemmeeku ci weekend bi ci yenn gox réew mi mu jàllee ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite dañu wan asamaan soo xam dana ami niir yooyu nag teewul asamaan su leer la ñu am ci yenn gox yu bëri ci réew mi muy xoolee sax guddik tey gi la jëm nag ba lëg ci suba mbokk yi asamaan su leer lay doon ci boori bëj gànnaar diggu réew mi ak boori penku dana am tuuti niir nag yu doxantu ci boori bëj saalum réew mi température yi nag mbokk yi dana wéy di yéeg ci boori penku réew mi waaye dana wàcc bu baax maanaam seddaay bi mbokk yi ci guddik tey gi lay jëm ba ëllëg ci suba dinañ ko nemmeeku ci daanaka gox yi féetee ci boori géej rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès waaye tamit Louga Mbour Fatick jëm ba Ziguinchor ak Ndar foofee yëpp température dana fa dal bu baax fukki degré ak juróom ñaar ba fukki degré ak juróom ñett dañ fay séntu ak Podor mbokk yi bu demee nag ci diggu réew mi rawatina Diourbel jàpp Kaolack ak Kaffrine jëm nag ba boori penku foofee température yi dana dalee ci ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ak ñett mbokk yi ñaar fukki degré ak ñett ca boori Tambacounda waaye tamit Kolda température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Kédougou te toll ci ñaar fukki degré ak ñeent mbokk buñ ko xoolee rek ñaari xaaj lay doon boori penku tàngaay moo fa ne boori sow nag foofu ñu ngi fay yaakaar seddaay ci guddik tey gi le ëllëg mbokk yi ci gaaw bi daanaka asamaan su leer la ñuy séntu ci réew mi daanaka ci weekend bi yëpp asamaan si daanaka jant bi moo fi gën a fës waaye tamit dana ànd ak poussière danañ nemmeeku poussière ci daanaka réew mi yëpp rawatina nag boori bëj gànnaar poussière boobee mi ngi jógee Mauritanie ngelaw li nga xam ne mooy harmattan dañ ko doon waxtaanee fan yi yëpp mooy andiwaale poussière boobee indi ko ca boori bëj gànnaar penk waaye tamit ba ci diggu réew mi jéem laal tuuti ci littoral bi loolee nag poussière boobee dana fi nekk ci weekend bi le diggante gaaw ak dibeer dana ànd ak nag température yu kawe mbokk yi ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak benn la ñuy séntu ca boori Ziguinchor Sédhiou Kaffrine température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ci gox yooyu le fanweeri degré ak juróom benn jëm ba fanweeri degré ak juróom ñett la ñuy séntu ci li des ci biir dëkk bi tàmbalee ko ci Diourbel jàpp Fatick waaye tamit Kaolack jëm ba boori Louga bëj gànnaar réew mi waaye tamit ca boori penku Sénégal oriental foofee température dana fa kawe maanaam tàngaay la ñuy nemmeeku ci daanaka gox yooyu le mbokk yi température bi gën a dal ñu ngi koy xaarandi ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom benn lay doon Ndakaaru foofee température dana dal bu baax waaye fudul Ndakaaru nag température yu kawe la doon Ndar ñu ngi fay séntu fanweeri degré juróom ñett mbokk yi ci tënk rek daanaka tàngaay bi ànd ak mbooye bi ak poussière bi la ñuy nemmeeku ci weekend bi le tàmbalee ko ci gaaw bi jëm ci dibeer bi loolee yëpp nag ci diggu bëccëg gi dana tàng lool mbokk yi bu ñu demee nag ba ci guddi gi dana féex ci boori sow rawatina diggante Ndakaaru jëm Ndar ak boori Ziguinchor mbokk yi nag di leen fàttali gànnax gi nga xam ne mi ngi ci biir géej dana fi desandi ba dibeer ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bu 6 heures ci ngoon jotee li ma doon tënk xibaar yi mbokk yi di leen ñaan dig daje ba altine bii di ñëw ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci plateforme digitale ANACIM yi maanaam ci xarala yu bees yi nga xam ne mi ngi ci internet bi rawatina Facebook X Instagram YouTube ak www.anacim.sn jërë ngeen jëf ba altine incha allah di leen ñaan ngeen am weekend bu jàmm